bonne nuit à toi suba jàmm ñu defaat lu ko gën a biir lu ko gën a raw dara xewul coon dëggul ay waali waay yuusu demul bersi ku mer tampi ay waay kan moo ma asupté ci groupe te doo ma tàgg waa xanaa sa nit boo koy asupté nga tàgg ko wala lan la ah ka saa suwaana la mais ñeent sura ngeen may def fii ma xamoon kan la tey nga déglu ne bu ma saaga na léegi dëkk bi daa tas Macky Sall ci réseau yi Macky Sall dee ireesul yaa fi tudd dee moowu dee waxuma dee bii de dee moowu dee ireesul zeb alphabet ma bàcc ma la yow boo ma ñaanee ma di heure bi fu ma jëm Ibulaay maam jolli ci bàmmeel kaa boobu ko attan ana maara bu ko kuy sa borom ma ne ko ma daraayik mooy xaw ma ci dara ci arab ma fal jolli mu dee mais looloo nar a neex yow dëj bu am preuve rek di ngeen ko ba di ngeen ba seen compte yi ngeen di ubbi di ci bind maa faal jolli non loolu da ngeen koy ba man Aminata Rassoul rek laay suivre Krépin Diatta fi sa Sénégal foofu la yem bàyyi leen seen compte yi ngeen di ubbi di ba ko tuddee si sa pra pour kii naan ma faal la Zilo yow Zilo foo ma xamee loo ma xamal yow tax nga reew man ma tudd nii Ablaye Mendy xamul sama tur bi ngeen di récépissé ba leen ko bala ñu maa lekk Ablaye Mendy laa tudd Mendy laa sant moo ko do balaa xaw ma yow laa jox waaw non lay yow looy de yow tax nga reew qui a appelé Radior il a posé bonne question Billy qui a appelé Radior pardon Radior. qu'est-ce que tu me demandes qui a appelé Radior Ouais, Jol, il a dit qu'il a appelé. Sali ñu maa ngi nii Dakar mais kaay ma xamal la ñaar road pont laa dugg sànq foog laa demoon fee nu turati Almadi laa demoon xarit mais maa ngi nii ci yoon bi ëppër à place bi dafa xat foo ne waa lii tamit doo ko li jënd ay waa mais Joli tey heure ndog bi damaa romb garage waaw lu beesu foofu bi waaw mais loolu yow foo ne ba yow yow loolu yow far nga ne yow Zima Doore bi xamoo ko pardon foo ne pardon Zima Doore bi a asan non foofu lañ fay Zambo Salan yi nag ginaar estali nag sipilon yi mais Zima Doore bi yéex na fee ubbi de te nag mais mburu estali yi nag foo ne tax nga reew yow tax dema ko Zima ba yaa reew de mais nag xool Guinée. xam nga lu ma leen di bëgg a lu tax lii neex waa lii neexul lu tax la wal bi reew wax ko ci français moo faa Joli waa xarit waa xarit Mbuur la moo tax foo dox ñu la maam yàlla na dee bañ ma rek ay sama dund gi ak am alastage loolu la tubaab wax ak am alantage dégguma te taxa raaw aéroport Zele Diagne bi rek mënoo ko wax Blaise Diagne yaa taf de jàngoo Zele Diagne la ñu wax aéroport Zele Diagne ah Blaise Diagne dee na de mu ngi lay dégg de Blaise Diagne la du Zele Diagne. Zele Diagne waaw mais Joli. waaw sax ñu ne ma ñaanal de bëggal ko perkal bi donne-moi ça. danga koy sangi sa nday maa nga sangi ko sa baay te boo ma yónnee te ay lii nii yow ban classe nga bàyyi jàng xarit laal nga laalaake xarit musuma jàng mais waaye daan jàng na école jàllale amar leen nga xam ne dañoo perte jàlle la maa jàllale xam ne dañoo perte jàlle la maa jàllale amar leen la école bi tudd mais maa leen sosal noonu école perte tey ñu yóbbu ma sixième soo ñu yóbbu ma septième ginnaaw soo ñu yóbbu ma huitième man daal man lu ma ku ma tooy waa Joli waaw lu ma daal ba jàng ay dem na simal waaye ay waay lii waay dem na simal bara deey match bii di ñëw deey mais li moo Sénégal du moo mën a fubal mais yàlla bu lay may day mel ni ku lay xañ tey wóor na yàlla ci juróom-ñaar yow match bi métti na de waa heure bi ñu ne te pour lan la ah yow ay waay waa beneen yi lu leen tal nii waa yow ñii ñaar ay xërëm na nuy sama nday xaaral ma woo suma nguru kante mu tari ñu Fatiha arama sa waa Sénégal kay